lan bikum li Ablaye Wade defoon Sénégal 2011 ba askan wi wàccoon ci mbedd mi 23 juin njiit réew mi Macky Sall niki tey fa bëgg a def lu gën a garaaw téeméeri junne yoon li fi Wade bëggoon a def ba tax opposition bi ku jégi woo askanu Sénégal yépp ngir ñu dem tey assemblée nationale fippu bañ ngir bu Macky watalu député ya projet de loi bi mu génnee ba tax libération ne ajjumay tey ji boo mooy tuut fitna réew mi dana tàkkati jàppante bu métti moo nar a am yow seetal Cheikh Bamba Dièye Aïda Mbodj Ousmane Sonko Déthié Fall Cheikh Bara Dolly ci gàttal kujje gi ak waa Yaana Maar yi ñoom ñëpp a fas yéene tey bañ dem assemblée nationale taxaw ca kanam njiit réew Macky Sall na ko xalaa mandir bàjjo xalaa doo fi jaar loi bii nga bëgg a def duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg ndax yow ab dictateur nga fa ngaa bëgg a jël réewum Sénégal mi ab buur di bummi noot askan wi jéega yi amoon ci réew mi ci démocratie lépp nga bëgg koo nërmel ngir jaay doole yenn fa ñaaw si du quotidien na kujje geeg nguur gi ña ngay xiiru wante te moo yéene kaay na bésub tey bi 25 juin boo moytu dana tax ñu fàttee 23 juin ndax réew mi fa nar a yëngatu wal fajir yéene kaay ne xam nga lan moo tax askan wi nar a bañ tey ma wax leen li Macky bëgg a wotelu député yi jàpp leen benn Macky Sall fa bëgg képp ko amalati doxum ñaxtu ñu ne yow ab terroriste nga fañ lay jàpp tëj la giir ak dund am lu la naqari ci réew mi dox ko ñaxtu ko sol lu xonq kenn dootu ko defati ci réew mi ndax jëfu terroriste la ñu ne déete waay gis lu la naqari fippu ñu ne ab terroriste nga wax lu la naqari ci internet bi wala nga saaga ñu ne ab terroriste nga fañ lay tëj giir ak dund su fekkee da ngaa yàq alalu askan wi ci ay ñaxtu ñu ne ab terroriste nga fañ lay tëj giiru dund alerte yéen a kaay ne ci gàttal li fi amoon weeru mars bi passé bi ñu fi jàppee Ousmane Sonko askanu fipp ne du yoon yàq yi fi amoon ak yooyu xam nga Macky waxoon na ne li amoon dootul amati ndeke loolu lay waajal fi mu toll ni loi bii suñ ko wotee mu jàll c'est fini intaha kenn amul sañ-sañ ne xam naa lu ma naqare fay dox ñaxtu wala fippu ci ak nooteel déedéet te ñoom Ousmane Sonko xam nga fan yi ñu ngi doon tëkk Macky na ko boo moytul ñaareelu wàgg bi maanaam li amoon weeru mars dana amaat ci réew mi loolu nag Macky fa bañ mu xamaat ci réew mi turbine yéen a kaay naka moo taxit jaasi terroriste moom la yëkkati lu nit def rek ñun la terroriste nga kaay ñu tëj la giir ak dund ci kaso gi ngay dee M2D ne loolu nag duñ nangu mu jàll na sénégalais yëpp génn ndax manifester ci lu la naqari génn ñaxtu ko ak yella fu askan wi la moom Macky moom daf ko daan def ci jamonoy Ablaye Wade tey mu jiite réew mi nag kenn du ko fi def député ku jege nekk assemblée ne ñu nit duñ ko seetaan Macky ab dictateur la ba pare conseil constitutionnel na ci wax réew mi yéene kaay ne wax dëgg yàlla lii ñu nar a wote tey assemblée fay déttuloo ginnaaw suñ démocratie l'observateur na procès de loi bi de moom li wax fa leer ay doxu ñaxtoog ay saaga nit ñeeg wax lu la naqari ci internet beeg sàcc ak yàq ak yëpp léegi ku ko def Sénégal terroriste nga fañ lay tëj sa giir ak dund Abdou Mbacké Bara Dolly ab député la ne hëy faa leen di wax dëgg gis ngeen Macky procès bii mu bëgg a andi jublu ci kenn lu may Ousmane Sonko bés buñ ko jàppee askan bi duñ am sañ-sañu ñaxtu waxuma laa di wàcc ci mbedd yi info yéen a kaay ne du yomb de waa FRN M2D Yaana Maar place Soweto fa lañ joxante daje Ousmane Sonko ne gis ngeen Macky Sall bu ko nit ñi seetaanee réew mi la nar a taxal lépp ngir toog fi rek ñetteelu mandat ku wax lu ko naqari mun a terroriste nga ku ñaxtu mun a terroriste nga ku àndut ak moom rek mu jàpp tëj giir ak dund loolu amul ci àdduna bi Sénégal rek te Macky ko fi bëgg a andi kàddoom yaa ngi ci info yéen a kaay source a yéen a kaay ne gis nga démb bi ñu amal réunion ñoom député ya ngir waxtaane projet de loi bii nii tàng jër la defoon yow seetal député boo xam ne Macky la faral moo fa jàpp ñaari député yu bokk ci kujje gi fa leen a këttal ay saagay ndey bañ tooy xep Serigne Cheikh Abdou Bara Dolly ne man maa envoyé projet de loi bi Ousmane Sonko ñu seen xam-xam màcc ci wàllu yoon tojol ñu ko tey nag àjjuma ji nar nañ faa mbuqi nit ba mu tëdd Guy Marius Sagna ci la dépêche yéen a kaay ne Macky fa bëgg ngàndaay bi askan bi am ak a néew mooy wane seen ñaxtu ci lu leen naqari moo xam ci mbedd mi la moo xam ci internet bi la loolu la Macky bëgg a dakkal ku ko def mu ne terroriste nga ngir yàlla nañ waxante dëgg gis lu la naqari ci réew mi nga dox ko xam loo manqué la nga ñaxtu ko gis lu la naqari nga wax ko ci internet bi loolu ak terroriste comme yàlla ak yàlli jegewuñ sax ñu ne ci tëj giir ak dund l'observateur ne kaaraanga ga nag tey buntu assemblée takk dere nar na faa bëri de le quotidien yéen a kaay na Macky fa seere wiis ba waaye nag boo moytuwut procès de loi boobu Macky dana ci deltu ginnaaw de bu askanu fipp réew mi nar a tàkk info yéen a kaay na ko lii xeeñ mooy réew mi fa nar a tàng tey ndax démb ci guddi rek bi xibaar bi génnee Abdou Karim Gueye xurum xaax moom fa dem buntu assemblée nationale na fay fanaan ca giri ya bu député yi xëyee fekk ko fa mën a leen du ngeen fi jaar bay wote ci la ko takk der yi jàppee yóbbu ko ba fi ñuy wax ak yéen ma nga ca loxoy yoon xam na ñeneen ñun jàppoon ak moom ay miiru ñing député la ci farandooru Macky la bokk tontu na gaañu ci Sud Quotidien nee na lii ngeen di wax wuute naag li xam ci libération mu ne leen te yéen ku jégi bokkoon ngeen ci bi ñuy liggéey li ni mel lu tax ngeen génn di wax lii Abdou Mbow na ko fa ñu lëndëmal xelu askan wi rek Ousmane Sonko ne faa leen di tontu procès de loi baa ngi nii liiral naa ko Sénégalais yi français ngeen ci bind yu leer naññi doxu ñaxtu ku ko defati terroriste nga ku yàq terroriste nga ku wax lu la naqari ci internet bi Macky wala ko ànd ak Macky terroriste nga fa ngeen leen di jàpp tëj leen giir ak dund li neexu talay lu na dàng kenn du ko jeex nay leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja moo ne njiitëram Macky
Sall lancé na ab programme bu mag ca Mbëbës ngir wàllu mbalit mi Direct News moo ñu ko xamal exclusif yéen kaay na gouvernement bi kay def nañ lu baax Kër Massar li baaxut ci askanu Sénégal te fañ koy jëfandikoo mooy saf-safal yi ñuy def ci togg yi nguur gi nag fa yokk taxe yi tey lii yéen kaay ne waaye askan wi ñoo ci nar a dee ndax saf-safal yi fañ ko nar a yokk mu gën a cher te ñoom ñoo koy jënd ba pare ñiy liggéey ci wàllu saf-safal yi fa ñoo nar a ñàkk seen liggéey yi Tribune yéen kaay moom di ñu xamal ne cadre gëm sa bopp yi Bougane Gueye ña ngay sàkku ci jëwriñ ji ñu dénk wàllu biir réew mi mu tekki ndombal tànkam Antoine mook Abdou Latif Coulibaly naka noonu Oumar Gueye ndax liñ mënta nangu mooy naka la ñuy falee ab sous-préfet boo xam ne fa génn àdduna ñu di ko takkalaat beneen ndomba tànk moo nit ñi liggéeyuñ fa ñu fontu nañ leen kajji football ca biti ndax lii fa ñaaw laneen lu ko gën a ñaaw nag te sénégalais yu bëri ñaawlu ko mooy li Amady Badiane ak Ahmed Thiou ñaari feccikati wàllu sekkee defoon ñaari góor yi fecc bay fóonante léegi ko yéen kaay ne waaye dootuñ ko defate de jàpp nañ leen démb seen kër yi takk der yi ba yóbbu leen Wally Seck tamit takk der yi woolu woon nañ ko déglu ko mujj bàyyi ko mu dem yéen kaay bi na Jamra kalaame bi mu kalaame moo waral li ni mel Libération ne Wally Seck kay ak ay feccikatam tiisuma leen mbaaw ndax nañoo xam problème de yow lii fa bon te ñaaw waay Wally Seck nag bi ko attekat yi laajee mu ne leen maa ngi leen di waatal ne gisuma leen ñoom ñaar bi ñuy fóonante booba fekk na maa ngi préparé waa ma ne waa léegi soo préparé ba ñëw nga xëy dégg sénégalais yëpp di ko wax nga seetaan vidéo bi nga génn wax ñaawlu ko jéggalu sénégalais yi ba pare dàq leen waaye defoo ci dara mooy ne yëf ya fa laa neex fañ caa ànd te gis ngeen bu ñu waxante dëgg dooleel góor jigéen képp ku koy def moo xam fañ laa fay xaalis wala lu munti doon jàppal ne yaa góor jigéen yéen a xam xàtte lu bon kenn du ko dooleel lii fa bon ñaaw bismillah buur day waaw bu reppee ci xare lu mu jiin xeeb ko aca rek termine yéene kaa ne gis nga loi bi nga xam ne dañoo bëgg a indi ay coppite day ci code pénal bi la ak code procédure pénale ba waaw Macky Sall daal génnee na yat wa day nee na ngir xeex ak wàllum terrorisme waaye M2D waaw daal dinañuy woo nag askan wi yëpp ñu ñëw kon tey ji la ca buntu assemblée nationale laa la wax waaw parce que xam nga Macky Sall nan la fi bëgg a jëlee maanaam képp ku manifester ti Macky Sall ne ab terroriste nga yooyu samba moo tax it cadre yi nga xam ne ñoo nekk ca gëm sa bopp day bu président Bougane Gueye Dany waaw nee nañ d'accord duñ ci loi bi tey te d'accord duñ ci ëllëg laa la wax loolay dëgg de déggoo leen ma de Macky Sall daal fi mu nekk ni li mu bëgg mooy képp koo xam ne manifester nga mu ne la criminel nga la ilaha illallah xanaa xamoo leen ne coow la day waaw ma nga dooree nag ca réunion commission ba waaw réunion bu yëngu la sax laa la wax parce que nag am na ci benn député boo xam ne day ca Macky Sall la bokk waaw daa saaga nday ñaari député yoo xam ne kon nañoo nekk ca opposition boobee la ilaha illallah njiital groupe parlementaire bu parti démocratique sénégalais day waaw nee na lii la waa kër Macky Sall waaw dañ koo togg nguur gi orchestré lu ñaaw li la yéen a kaa gi ne mais nag boo sàggane réew mi dina yëngu de mar d'Italie waaw tribune yéen a kaa ne ca chapitre 2 ba la article 279 wala premier parce que ci dégg-dégg Macky Sall nga ma àndal day waaw la ñu jàppee daal wàllum terrorisme googe waaw mooy ab mbooloo wala sax kenn koo xam ne yaa ngay wut ñoo lëkkalool bëgg a xañ doomu aadama yi jàmm benn ñaar yàq alal joo xam ni kon keneen na ko moom te dee yëngoog liggéey ci loo tey waa réew mi wala waa bitim réew def seenu kuréel xañ gouvernement bi la jàmm institution nationale wala internationale kompolo woote taalum réew insurrection ku fi defati ndaje yooye dañuy jàpp ne kon ab terroriste nga yéeni kaa yu dee média gi ne te daan wa day benn atu yàlla jàpp kon juróomi atu yàlla la la wax amande juróomi téeméeri junni jàpp kon ñaari million la ilaha illallah terrorisme kay war naa mën a yegg ba giiru dund la ko tijee yéene kaa ne Macky Sall day seere na wis wa de moo tax opposition bi nee na nit ñi génn leen tey ji la ci àjjuma ji balaa ñoo wote loi boobee ci assemblée nationale laa la wax alerte yéene kaa ne maanaam deuxième vague bi day manifestation yi Macky Sall looloo tax mu bëgg a indi coppite ci ñaari projet de loi ngir xeex ak wàllum terrorisme 24 heures yéene kaa ne moo tax opposition bi duñ leen ko may de déedéet parce que Ousmane Sonko bi la Aïda Mbodj Cheikh Bamba Dièye Mame Diarra Fam Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly nee nañu Macky Sall mi la projet de loi mbi du dara lu dul foxati suñu ak xaj suñu yelleef tam do ay terroriste te loolee duñu ko nangu Thierno Bocoum waaw nee na gis nga loi bu bees bi la jàpp leen ne ñin ñi ñëpp mën nañoo tuumaal ne ay terroriste lañ way Samba waaw l'observateur ne opposition ba day lànk nañ de wàllum terrorisme nee nañ du fi dal waaye M2D nee na nañ ñëpp génn manifester ji waaye la fa ne ca takk der bari na lool direct news de opposition ba day da ngay yuuxu ne lii musiba mbaa ba kumbala réew mi ko tijee ne xam nga bu ñu demee ba ne manifestation égal terrorisme ay way Samba dellu de démocratie dëgg la Macky Sall indi ci réew mi recul démocratique la le témoin yéene kaa ne opposition ba de woote nañu ca buntu assemblée nationale laa la wax 25 juin bii ngir ñu fàtte sax 23 juin 2011 mbaadu libération yéene kaa ne dama ne la gis nga àjjumaay tey ji la mën naa saf de lool opposition ba M2D Y'en a marre bare nañu ngir xeex laa la wax ay mbiru ñu ngi waaw ne lan moo tax ba opposition bi bokk ca liggéey ba bàyyi ba tey ji la muy doog a génn di wax l'info yéene kaa ne bukki ba maate woon ca 23 juin day mooy xeeñ Ousmane Sonko waaw nee na gis nga lii buñ ci jugulee Macky Sall dana daal Sénégal laa la wax Macky Sall moo nar a daal Sénégal Abdou Mbacké Bara Dolly député nee na coppite yi
kenn moomu ko ku dul Ousmane Sonko nag ay di rëbb laas ne wàllu terrorisme googee association de malfaiteurs waaw yàq alalu jàmbur day nguur gi nag na ngay taral daan yi lay taral jiital Y'en a marre day Aliou Sané waaw nee na ñu ngi woo Sénégalais yëpp tey nag nañ ñëw kon ci àjjuma ji ci Assemblée nationale balaa ñoo wote loi bu bon bi de yéen étudiants yi ñu ngi leen di woo ndaw yeeg ouvrier yi cadre yi commerçant yi suñu papa yeeg suñu yaay jóg leen comme ni ngeen defoon ca weeru mars ba la ñu génn jóg leen ñu xeex wàllum démocratie bi de parce que ñëpp xam nañ ne bu loi bi jàllee tey li ñuy dal moom ñëpp xam nañ Guy Marius Sagna waaw ne Macky Sall gis nga mouvement yi ci boppam la bëgg a criminaliser bu boobaa étudiants yi ak élèves yi dootuñu am sañ-sañ xeex seen ak yelleef di laaj seen bourse waaw jàngalekat yi kenn dootul sëq baykat ya dootuñu sëq dañuy jaxajaxatee seenu suuf liggéeykat yi ñuy dax ak retaaru salaire dootuñu sëq nappkat yi dootuñu sëq xeex góor jigéen dootul am ci réew mi xeex troisième mandat kenn dootu ko fi xeex Guy Marius Sagna ne kon Sénégalais jug leen ay waay jug leen